daal di saafonte ak moom booba fekk na ñoom am na ay suweer yu ñuy defar yoo xam ne dañuy jël nataalu sëriñ bi lañ ciy def boole ko ak ay abiyaat maanaam ay mbind ci xaside yi ko defee loolu lañ doon jébbal sëñ Amsa ginnaaw nag dañoo bokkoon nag si mbooloo mi si lañu wax sëñ Amsa ni ko kii si waa kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin la bokk sëriñ bi daal ñuy jox yitte lool saafonte ak ñun daal di àggale waxtaanam waaye biñ demee ba si biir mu bàyyee lépp lu mu doon def nag daal ñuy jublu tàmbali nag moom sëñ Amsa dañuy laaj si jëmm ju tedd di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin muy laaj ñuy tontu muy laaj ñuy tontu muy laaj ñuy tontu ba si yàgg mu daal di àll dikkal ko mu ne bisimilah mu ni mu waay lu ma laaj rek mu tontu waaw lu ma laaj rek mu tontu waaw dem ba àgg ni tey de moom jommi naa. dee leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partagé suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV la chaîne de la certitude. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu fas yéene waxtaan ak mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi di leen fàttali ñu ngi fii si Thiès si barabu Mouhamadou Rasulillahi Abdoulahi al Yaqin di ñaanal xalifaam bu tedd bi muy soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulillahi Abdoulahi al Yaqin di siyaar bu baax soxna Salman di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak salaam ak njabootu Mouhamadou Rasulillahi Abdoulahi al Yaqin ginnaaw loolu tamit ñu ngi sant bu baax di siyaar Serigne Mountakha Bassirou muy xalif général des Mourides di siyaar tamit Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall di wax mbokku téléspectateurs yi di ngeen gis suñu jëm yi macha allah si écran bi xëy na nag jamono yi Yaqin demoon na fi si diggante bi Mauritanie màggalu Sarsara bi ak yeneen sorti yi ñu def moo taxoon nag ngeen gën ñoo gis waaye tey nag dañoo fas yéene waxtaane tom boo xam ni xam naa incha allah ñu dalalee suñu gan nekk jëwriñ si kër gi muy Serigne Mor Ba di ko ñaanal yàlla gën a taxawaayam si kër gi yàlla na suñu borom defal ko kàttan ak wér si barke Cheikhul Khadim Serigne Mor ñu ngi lay siyaar bisimilah. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin amma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy topp ci Yakhine TV dellusiwaat nañu ci liggéey bi ginnaaw bi ñu génnee weeru tedd bi di shahru Ramadan al mubarak di ci ndokkale ñëpp di siyaar mboolem jullit yi ak taalibe yëpp di siyaar bu baax ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakhal Bachir mi nga xam ne tey moo toog ci jataayu sëriñ bi alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim yàlla sama borom doole ñu ko sàmmal bu baax xam naa li nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maanaam di tedd ja sama borom def mu àggale lépp ci teewug bakkanam noonu lañu siyaare di ñaanal sunu maam Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ñu toog ci jataayu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall nag yàlla nañ ko sama borom doole sàmmal bu baax ak mbooleem kilifa yëpp waaye di siyaar di beral siyaar ak nuyoo suñu sang suñu kilifa di suñu lépp àdduna ak alaxira di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi Mahdiyu Abdullahi li Yaqinul Mubarak Seydil Alamina turan yàlla nañ ko sama borom doole sàmmal te bàyyi ko suñu kanam suñu yàgg waaye nag noonu lañ koy ñaanalee rakkam yu tedd yi muy soxna Salman Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi li Yaqinul Mubarak ak soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammadul Mahdiyu Abdullahi li Yaqinul Mubarak ak mbooleem sëtam yu tedd yi yëpp di leen siyaar bu baax a baax di siyaar sunu réalisateur sunu technicien nga xam ne moo yor xarala gi di Mouhamadou Abdoulahi li Yaqin Ñang
di ko ndokkeel si liggéey bu rafet bi nga xam ni mi ngi koy def si Yakhine TV rawatina si jamono yi nga xam ne demoon na Sarsara doon topp tànk ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla ko sama borom fay bu baax a baax a baax waaye di sant di nuyoo tamit soxna yi nga xam ni ñoom tamit ñu ngi si jataay bi muy soxna Ndeye Fatou Ndiaye soxna Maam Diarra ak soxna Maam Diarra Sarr leen di siyaar bu baax a baax a baax di siyaare tamit mboolem turandoo soxna si yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi. kon tey tamit dellusiwaat nañu indil leen lenn si jaar-jaaru ku tedd ki ndax di soxna Saybata Aidara di wax ni di fàttali jaloore gaañe jeex sa yàlla dina sawarloo gaañe fa bu jëm sa yàlla. di santaat bu baax si présentation bi ak leeral géeg yooyu di leen fàttaliku yéen a ngi seen émission xam-xamle Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine di leen xamal ni tamit émission bi ñu ngi sàkku képp ku koy seetaan ngay fexe di abonné di partager affaire yi di gën a yaatu fii si Yakhine TV ginnaaw loolu seen Mor tomb bi ñu bëggoon a fas yéene yaatal mooy Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine maam kennam gi maam ak suñu borom ni mu wàcc si moom bëggoon ñu leeral ko mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan. laaj ko lu am solo si jëmmam ju tedd ji nga xam ni lam sa wax te wa maa yantiqu anil hawa ni jëmmam ji moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Muhammadu Abdoulaye Al Yakhine ne ñëw naa daaru duniyaa waaye nag si mbóot laa dikk wa inni aati fi xarbi duniyaa bi axiri zamani li afnaytu duniyaa. kon ñëw gi nga xam ni ñëw na ko saw jant si ndigalu yàlla suñu boroom subhanahu wa taala si la sukkandiku wax ni moom gan la waaw waaye mu ni ganug yàlla la ganug yàlla suñu boroom subhanahu wa taala mu ni gan laa goo xam ni de képp koo xam ni téye nga ma téye nga sa bopp waaye képp koo xam ni bàyyi nga ma bàyyi nga sa bopp mu nekk kenn koo xam ni li yoonu murid di yaatu lu ni mel ni moom kenn mësu koo gis si ay xar baax si ay may si ay jagle ak coobare gi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala wàcce na ko fi moom ndax lañ tax dëgg-dëgg mu njëkk a nekk kenn mooy tey jii gisuñu ay waajuram gisuñu ay mbokkam te tey mboolem ñu feeñ si yoon wi yëpp si zahir ku si nekk mën nga ni diw ak diw si la ko sama borom jaarale mu wàcc daaru duniyaa mën nga wax ne askan sàngam ñoo ay mbokkam waaye soo ñëwee si borom barab bi doo gis ay waajuram doo gis ay mbokkam kon kenn gi ko sama borom kennal foofu la njëkk a feeñ moo tax mu ni abdu faqat waaw faqat nag mooy loo xam ni amatul dara luñ si war a mën a tegati si la xamal njabootu boppam ñi leen àdduna du yàgg ba kenn ñëw fii si yéen ni man ak moom ñoo bokk ni nag yéenay seen i mbokki bopp wal leen ay doomi boppam yu meññ mu ne yéenay seen i mbokki bopp ndax du yàgg ba ngeen gis bàjjan wala ngeen gis ndey wala ngeen gis maam bi nga xamee ne tamit jëmonte na ak Cheikh Ibra si 1893 seen jaayante ju rëy ja nga xam ne jaayante nañ ko Cheikh Ibra si boppam moo ne ñetteel bi ñëw na bisimilah jàmm ñetteel bi ñëw na te bala nga ne ni ñett di nga ni benn ni ñaar te ñaar ñi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Cheikh Ibrahima waxaat ko ni ko Abdoulahi mu ne ko Fall mu ne ko yaay sama doomu yàlla maanaam doom ji nga xam ni yàlla moo ma ko tànnal man de maay doomu yàlla sëñ Bamba. Abdoulahi mu ne ko Fall mu ne ko yaay sama taaw te taaw bu noppal baay nga. Abdoulahi mun ko Faal mun ko yow de yaa ma taqale ak tëkkale ndax yow ku la am ko kenn du ko tëkkale kenn te man maa la am mu nekk kenn koo xam ni lu ni mel yoonu murit mosu koo gis jëmm ji rek borom barab bi nee na xanaa gis leen yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ni mu kennalee sama jëmm ji muy jëmm joo xam ni di nga wër àdduna ba mu daj te doo gis kenn ku nduroog moom
am na kenn ci frère yi da ko mos a laaj loolu ni ko damaa gis ni yow mool bi la sama borom mool gisuma kenn koo xam ne da ngeen a nduroo bind ma bëggoon loolu nag boo ci amee xam-xam nga baaxee ma ko bu tedd ki tontu ko ni ko ci misaal sama borom bi may sàkk dafa bere woon fële toog beneen jataay jël beneen xalima bind ma ci man képp ba mu noppee xalima boobu foofu la ko teg jataay boobu dafaa jógaat demaat feneen doog a bind mbindeef fi kon ci la wax ni wa inni waahidun fi dunya wal aaxirati nekk naa koo xam ni kenn la àdduna waaye nekk naa koo xam tamit kenn la alaaxira waxaat tamit wa inni muhammadu abdullahi li yaqinul mubaarak inni saahibukum bi qadrillahi min xabli dunya kon sa borom da ko moom loolu lépp lu jiitu muy sàkk àdduna kon kenn googu nga xam ni sa borom def na ko mu nekk kenn ci jëmmam nekk kenn ci jëfam nekk kenn tamit ci ay waxam waaye nekk kenn tamit ci njabootam ak asxaab yi nga xam ne muy sahabatul kiram yi ko toppoon ndax tey li yoonu murid di rëy fi ngay dégg muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam fi ngay dégg muhammadul mahdi fi ngay dégg sahabatul kiram fi ngay dégg baqiya amul feneen foo koy dégg waaw yooyu yëpp tamit dafa bokk ci ay jeexital yi wan ni kenn ki ko sa borom kennal ba tey xoole fi ko sa borom def xoole fi ko yàlla def tey jii fi mu tëdd nga xam ne mi ngi bindoo muhammadu mu nekk ci ñaareelu mim gi ba tey sa borom da ko ber ber googu mu ko ber nag dafa feeñ ci lépp ba bi mu jëmanteeg 1924 Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci njaareem ginnaaw bi mu indee addiye ju takk jooju sëñ Tuubaa baatu turu Abdullahi la ko woowee Abdullahi la ko woowee fekk nit ñi ñu ngi ko doon woowee Abdullahi ñaxib waaye sëriñ bi ni abdun mubaarakun jàmm bu ñu barke la ngi nii sëriñ bi tamit ne ko yaa di ali yaqinullaahi loolu si làmmiñu sëñ Tuubaa la jóge maanaam ki nga xam ne moom la yàlla wóolu teg si ne ko si biirub sa borom foofu nga faboo ne si biirub yàlla fa la jóge ba tey si kennel gi sëriñ bi woo sëñ Ablaay Xaar sëñ Njaay Roqaya ak sëñ Yaaram Mbay ay taalibe Cheikh bi lañu ni boo leen demee ne leen Ibra Faal jëmm ji bokk fi ndawal sa borom la na ko taxawal wan ko mbindee fi ba tey tamit kenn gi nga xam ne sa borom kenn la ko feeñ na foofu biñ ñëwee fekk Cheikh Ibrahima ngi bàgg ba mu gis sëñ Yaaram Mbay mun ko Faal mun ko lu sama sang ba wax mun ko ah Faal nee na kii jëmm ji bokk fi ndawal sa borom la nee na nga ko taxawal wan ko mbindee fi muy lu ma leen waxoon Abdou Saaw la daa indaale dëggam loolu Cheikh Ibrahima tontu ni daan ngeen dégg ma di ñu ne ko waa Faal mënu jëmm jaa ngi ay jëfam tamit yemut ak benn jëf li borom barab bi wax ne wax naa ngeen dégg doyatul ma jëf ngeen gis doyatul ñu bind bàyyi fi li yoonu murid tey di rëy ginnaaw fulkul masxoon bu sëriñ bi fii ngay gis fulkul masxoon mu wàcc fi wa zalika alkitaabu huwa kaamilun mutakamilun min rabbil alamin ila muhammad rasulillahi almahdiyu lil alamin moom képp la ko sa borom jagale amul keneen yooyu yëpp tamit dafa nekk ay signes yoo xam ni yoonu murid ak lislaam si sow jant dañoo war di si xalaat ngir gën a mën a jariñu si jëmmam ju tedd ci donte wax na ni dafa araam si mboolem mbindeef yëpp borom barab bi nee na araam na si mboolem mbindeef yëpp ñuy xam mbiram loolu sama borom a ko def nee na araam na tamit si mboolem mbindeef tamit ñuy xam dara si jëmmam duñ xam dara si mbindam si mbiram duñ xam dara si jëmmam waaye lam ñu dimbalee mooy na ngeen topp yàlla sàkku leen yàlla sama jëmm ji ndax sama jëmm ji kat moom la sama borom moom loo mboolem mbindeef yëpp inni saahibu naasi turran bi isnillaahi waaw ay waxam sax da ngay seetlu ne ay waxam lu ñu mel mosoo koo gis si yoonu murit ku waxee nii ak sañ-sañ bi ak responsabilité bi ak kattan gi
nga xam ni lépp si plan yooyu yëpp sama borom da ko ber kattan gi nga xam ni moom la ko suñu borom subhanahu wa taala jox àgg na ba wax ni wa hëbbalil xudrate lati lam takkun fi dunya gis nga ba tey kennal gi feeñ na foofu nee na jox na ma kattan goo xam ne yàlla jox na ma kattan goo xam ni musta wàcc si àdduna kattanam si yàlla nee na musta wàcc si àdduna musu koo gis waaye nag wa saadata laaxirati jox na ma xeetu texe boo xam ne lati lam takkun fi ahadin min ad-dunya ila al-axirati waaye sa borom joxaan na ma tamit xeetu texe kon foofu lañ jàngee ni texe tamit ay xeet la waaye moom xeet bi mu yor nee na musa wàcc si ku yàlla bind àdduna ak alaaxira xeetu texe bi mu yor aljannata qaddan ba tey mi ngi dugg si kenn ku sa borom kennal aljannata qaddan kaanat fi yaddi la borom barab bi wax àjjana ëllëg suñ loxo bi lay nekk suñ Tuubaa dani Ahmadu laa tudd jannatul firdawsi laa dëkk jannatul firdawsi suñ Tuubaa nee na fa laa dëkk mu ni firdawsi googu nag kenn mënu faa yóbbu ñoñom ku dul Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka daal si teg ni ginnaaw bi mu xaree Badar si la doog a mën a am daraje jooju am daraje yi jël ñoñom yóbbu leen jannatul firdawsi te li ma lay birnde ni yonti baa ngi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis mu woo ku ñuy wax soxna Yaasin Njuga Jaañ si wet gi ma lay wax nii si laa lay indi woo ko si naaju tàng jëpp Yaasin Njuga mu ne ko Aydara mu daal di yëkkati sàbbaaru dugub loolu ñuy wax mbool ni ko dama bëgg balaa ngoon nag ma ko defal cere bu nekk di bojji di jëri ñaqtooy xëpp nes tuuti ndaw daal di ñëw si soxna Yaasin Njuga ni ko xama da ngay bojj xama looy def waaye sa càmmiñ di wàcc na liggéey si barab sàngam ñëpp ña ngi fay dem yow yaa ngi toog fii borom barab bi ni ko dafa ni xanaa sa càmmiñ li wàcc liggéey yëguma ko àggaleel sa liggéey xanaa xamul ni liggéey bi ma la sant ñaq wi ragalaat sa jëmm ji si barke ñaq wi kee wàcc liggéey jàllale naa ko Firdawsi teg si ni jàllale moo gën tàggee Firdawsi jannatul Firdawsi la sa topp mooy ndunka ba tey maa ngi ñëw si waxi Sëñ Tuubaa ji lam ni ku dul Muhammadu Rasulullah mënoo faa yóbbu sa ñooñ te ginnaaw bi nga xamee ne xare na Badar si la doog a am dara jëj ñaareel bi bi Sëñ Tuubaa sant Cheikh Ibra ngir mu defal ndunka suuf la soo xam ne mi ngi woon nekkoon si penku njaareem suuf sa da doon yëngu suuf si loolu ñuy wax tremblement de terre Sëñ Tuubaa woo Cheikh Ibra ba mu ñëw mun ko fexeel ba ndunga ko dal boobu dañ fa denc ñoo xam ni mosuñoo jaamu yàlla xërëm lañ daan dundee di def lu naqaru yàlla suñu borom subhanahu wa taala bañ faatu ñu denc leen fa te suuf sa nekk pàkk bu sell mënu leen a dékku nag moo tax muy baj loolu moo indi tremblement bi Cheikh Ibra def na fa lu nekk Maam Cheikh Fall def na ko fa waaye taxul suuf sa dal Cheikh Ibra bi mu defee listixaaram si la woo ku tedd ki ba mu dikk mun ko gis naa ni mboolem ñi ma wër sa jëmm ji képp moo mën a tax ndum ko ni tekk Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin tontu ko ni ko mbàmmu të soo ko doxee loobe wàcc nga mbàmmu të xam nga suuf si day baj comme waaw loolu tubaab naan métaphore day baj loolu lañ ko mën a misaali waaye mu ni ko mbàmmu të soo ko joxee loobe wàcc nga bi nga xamee ne ñëw na ndunka moom ku tedd ki ak la fa jaar yëpp dafa jul xaj waaye bàmmeel yañ fa suuloon ñooñu nga xam ne mosuñoo jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa sullili seen bàmmeel yi moom la sullilu bi mu ko sullilee yooyu yëpp ñu daat koy jàll ak seen takkaaya waaye mu ni jaaroo bu ko nit yóbbu bañ noppee ñu daal di gas leeñ mu mag muy pax mu mag mu ni mbooleem mbindeef yooyu yëpp dañ leen defaat fii si benn kàmb ñu daal leen di maasale biñ leen maasalee mu daal di dox jéego bi tedd ya jël tànkam bu tedd ba teg ko seen kaw teg gam ko teg seen kaw si la sama borom daal di te booba yàlla att na leen ba ñooñu bokk si ëxli naar yi war a dem sawara waaye teg gam fa teg tànk si la sama borom tebbi loolu ñu bokk si ëxlil jannati doyatul mu ni Cheikh damay listixaar suuf si dama koy listixaar daal di koy def ay kees waaye nag def fa benn néeg daal di tànn ñetti soxna la tànn soxna Kumba Dieng Babou soxna Kange Touré ak soxna Yaasin Njuga Jaañ moo doon wax sànq
ñu tëj leen fa bañ demee ba guddi gi sori kenn ci ñoom wala ñaari soxna yi daal di xaw a am ak tiit ndax boobu ñu gis nañ ay muus yoo xam ni seen karaw yaa ngi nooy nepp te xamuñu fan lañ jaar bu dugg ci néeg bi ñu daal di tiit ñoom ñëpp kenn mënatul nelaw borom barab bi daal di ñëw ci xar baaxam bi mu ñëwee ci xar baaxam moom ku tedd ki daal di wax ki ci gën a mag ni ko yow de xam nga ma aka neexoon tey jii ma mën laa soppi ngay góor mu ne ko li ngeen jàppee ni ay muus la du ay muus ruu yi nga xam ne dañ fee tëddoon ruu yi fi tëddoon te sa borom attewoon ñi sawar lañ jëm ma ñëw teg fi sama tànk ruu yooyu la ñoom ñoo soppili ko ay muus ñëw di leen ndokkal si ruu yooyu ñu ngi bàyyi ko jannatul firdawsi ngir teg gi ma teg sama tànk seen kaw kon yëpp ay firnde la yoo xam ni la mu wax ni sa borom kennal na ma àdduna kennal na ma alaxira macha allah di rafetlu kàddu yi di ko ñaanal yàlla yàggal ko suñu kanam ndax koroog bi ñu demee Sarsara de sa kër Sëñ Tuubaa ga dama ñëw toog di bu nee ñu la waa Yakhine TV ñu ni waa kër Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine benn mbokk taalibe moo fa toog kennal Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine si biir kër Serigne Touba ga ba benn mbokk taalibe jug mu ni kooku mooy di Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine ba dem ba leeral ba ni Sëñ Touba dafa mës a wax Cheikh Ibra Fall ni ko Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dina dem ba bokk say ñoñ ànd ak yow si liggéey bi loolu benn mbokk taalibe moo ñëw doon ko leeral ma ne ko loolu ñëpp xam nañ ko waaye ndéem jugoon nañ ko fu ñu ko foogee woon kon ñun saa su ne làmbatunu danoo daj kon dañuy ñaan yàlla si barke Cheikhul Khadim xëy na émission bi tënku nañu foo xam ni da war nañ xuus si diggante kennal gi Serigne Amsatou Mbacké moom seen sowe bu Mbacké Khadim Rasoul kennal gi muy kennal Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine bi ngeen fa demee seeti ko bëggoon nañ ko leeral mbokku internet yi bisimilah. jërëjëf waaw nag tamit jotaay bu am solo suñu Amsatou ibnu Serigne Chouaïbou ibnu Khadim Rasoul yàlla sa borom dolli ko dëgëral bu baax bokk ci jàmbaar yi nga xam ni tey jii yoonu murid gi yëpp ak lislaam gi yëpp ñu ngi leen di tiitaroo ndax ci seen doxin ak seen doxalin moom suñu Amsatou waaw sa borom def na nag mosuñu woon a am jataay waaye daan nañ ko gis nii ci ay nataal waaw soppoon jëmm ji lool te jëmmi sa borom tax ak jëmmi sëriñ bi ba am bis nag ma ànd ak sunu mbokk taalibe bu ñuy wax Abdou Aziz Kandji mi ngi dëkkee Baxdaad di taalibe sëñ Modou Abdou Khadir yàlla ko sa borom dëgëral bu baax moom sëñ Abdou Aziz Kandji di suñu mbokk taalibe bu baax ñu ànd nag wër Touba ci guddi gi di dox ay yitte ba minuit bi nga xamee ne ñibbisi nañu Baxdaad ay boori minuit waaw ma jàpp ni boobu dañuy fatu mu ni ma sëñ Mor de dafa am fu ñu war a génnaat waaw nag maa ngi naan sama xel waxtu yi fan lañu war a mën a génnaat xanaa kuy dox ba minuit nga war a mën a dal léegi si laa yeese leen jàpp boobu indi naa fulkul mashxuun daa ñu dem beru def sama ñaari rakka nekk ci téere bi ci fulku di nafar na si tuuti ñu daal di génne daamar gi nag ñu daal di boobu waxuñu ma sax si sëñ Amsa lañ jëm ñu daal di nag tàmbali di génn Touba dajewuñu ak kenn mu lëndam lool boobu nag fekk ñu ngi dem si sancam boobu ñuy wax jaalibatu bi sa borom egsi defee ñu egsi bëkk néeg bi daal ñuy gàttandu ñu daal di wiiri sa ginnaaw kër ga mu ni sëriñ bi nee na naa leen dalal si néegu alxuraan kon foofu la ñu sëñ Amsa dalal bi ñu dalee foofu néeg ba lalu bois rouge bu mag ma nga fa ak ay kaamil alxuraan yu takku mu indil ñu fa ay bernde yu am solo si 2 heures du matin nag si la ko tedd ki nag daal ñuy woolu moom sëñ Amsa daal ñuy woolu bi mu ñu wooloo nag ñun ñëpp ak mbooloo mi ñu daal di dikk fekk ko si salle bu mag bi sa borom defee nag ñu fekk ko si salle bi daal di saafante ak moom booba fekk na ñoom am na ay suweer yu ñuy defar yoo xam ne dañuy jël nataalu sëriñ bi lañ ciy def boole ko ak ay abiyaat maanaam ay mbind ci xaside yi ko defee loolu lañ doon jébbal sëñ Amsa ginnaaw nag dañoo bokkoon nag si mbooloo mi si lañu wax sëñ Amsa ni ko kii si waa kër Mouhamadou Abdoulaye Yakhine la bokk
sëriñ bi daal ñuy jox yitte lool saafonte ak ñun daal di àggale waxtaanam waaye biñ demee ba si biir mu bàyyee lépp lu mu doon def nag daal ñuy jublu tàmbali nag moom sëñ Amsa dañuy laaj si jëmm ju tedd di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin muy laaj ñuy tontu muy laaj ñuy tontu muy laaj ñuy tontu ba si yàgg mu daal di àll dikkal ko mu ne bisimilah mu ni mu waay lu ma laaj rek mu tontu waaw lu ma laaj rek mu tontu waaw dem ba àgg ni tey de moom jommi naa waaw ndax fu nekk dugg nañ fa si mbiru ko tedd ki bañ demee ba si cëppaandaw ga mu ne ma ndax defe woon ni lii du gaañ ñu bëri ma ne ko Mbàkke jubluwuñ si de kenn gaañu si moom dañoo bëgg rek ñëpp jariñu si moom waaw waaye booba àll ja nga xam ni fa la sëriñ bi toll mooy Sëñ Amsa jéggi na dawee mboolem ñi ma àndaloon ñëpp amul kenn koo xam siggi nga ñëpp sa jëy yaa ngi ko dëpp si suuf waaw ñun ñaar képp muy wax si ku tedd ki lu laaj bi sori sama borom baaxe ma tegal ko tontu bi bala mu war a laaj lépp mat mu am mbégte lool si la ma waxee wax ji daal di peese maanaam mbiru ko tedd ki xam ne lii diis na si bopp yu bëri ngir ñu war ko mën a attan ngir ñu war ko mën a nangu si la ma wax ne maa defe woon ni lii du gaañ yu bëri ndax day mbiru biir waaw waaye itam la ma ko tontu ma ne ko Mbàkke jubluwuñ si de kenn gaañu si mbiram dañoo bëgg ñëpp jariñu si mbiram waaw mu ne cee sëñ Touba delluwaat lépp maamam mu daal di def ñaan bi ñu génnee muy 3h14 du matin waaw mu nekk jataay bu am solo boo xam ne dama ko fàtte mukk di ñaan nag sama borom doole ko dëgëral moom sëñ Amsatu Mbàkke mu sëriñ Souhaïbou nekk na koo xam ne ñu ngi koy bëgge lool te jëmmi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tax jëmmi Muhammadu Rasulullahi al Yaqin jëmmi Abdul Xadim ak jëmmi waajur mu tedd wa sëriñ Souhaïbou Mbàkke macha allah fa tabarakalaaw di siyaara mbokk internet yi comme ni ngeen doon suivre boobu ba tey di ñaan ngeen di faral di abonné di partager xam naa nag émission bi dama koy jagleel samay jigéen yoo xam ne macha allah ñu ngi fee si Mauritanie di teewlu bu baax Yakhine TV ku mel ne soxna Umu Xayri waa nekk waa Gànnaar maa ngi lay jox dédicace bi waaw tamit soxna Marème Thiam moom nekk foofu sénégalais di fa liggéey macha allah ak njabootam soxna Adama ñoom ñëpp ñu ngi leen di waxal ni Yakhine TV ñu ngi leen di safoo comme li ngeen leen di seetaanee saa su ne di partager liggéey bi tamit beneen social day dugg ci émission bi muy benn soxna soo xam ni mi ngi tudd soxna Astou Guissé mi ngi nekk fee sa ngaay nekk ci ay xat-xat te ñuy sàkku képp koo xam ne mën nga koo dimbali rek boo jotee soxna Binta Thiam ci numéro mi ngi nii nga dimbalee ko te yàlla rek tax ndax dem nañ fa mu nekk koo xam ni handicap bu métti la yor waaw muy dund lu métti ndax barab liggéey bi di question ni maam dëgg la Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Abdoulahi Yaqin nii ab njariñ la bu ànd toog lor waaw képp koo xam ne am nga yaakaar ni yow boo diisee sa soxla maam Yaqin mu faj ko ñun dinañ ko fi ñëw yaatal ko fi ba képp koo xam ne safoo nga war nga koo mën a dimbalee nga dimbalee ko ndax loolu rek lañ si jublu kon ku woo soxna Binte boo ko wooye man damaa fa dem naa ba ngaay ba village ba mu nekk gis muy dund lu metti sax wallahi azim te vidéo yi sax jot naa si am lu ma si jël boo ko seetaanee si écran bi di nga xam ni kii ku neex a jàppale la kon nag dañuy ñaan ci barke Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin képp ku yaakaar maam Yaqin si côté social si côté lépp yàlla na suñu borom faj say aajo si barke Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye al Yaqin di ñaanal suñu soxna si muy lépp suñu muy soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye al Yaqin moom boo ko ñaanalee rek ñaanal nga ñëpp kon nag di ko jox tamit ñaari soxna jaara buso yi muy soxna jaara buso Sarr ak soxna jaara buso Ndiaye di leen ñaanal moom sama jarbaat la di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak tawfeex si barke Cheikhul Khadim kon seen Mor kàddu tàggu tey rek ñu tëj émission bi. soxna Binta Thiam waaw fii day barabu faju aajo kenn du ko delloo fi borom barab bi si yërmande ji nga xam ni am na ko si xeet wi si mbindeef yëpp si la wax ni yaa ayyuha naas fatlubu anni maa tuhibbuuna li anfusikum fii daarayni yéen nit ñi ñëw la ngeen sàkku si sama jëmm li ngeen bëggal seen bopp adduna ak alaxira kon ko ubbi na lépp si la wax ni ku bëgg saxada ca daarayni di texe adduna ak alaxira ñëwal fi ñun ku bëgg loolu ñuy wax fadlu daarayni ngëñal adduna ak alaxira ñëwal fi ñun li anni Muhammadu Abdullahi li yaqinul mubaarak fii yaddi nekk na suñu loxo
fadlu dare nii gënale àdduna ak alaxira si la wax tamit ku bëgg ngërëmal yàlla suñu borom subhanahu wa taala te ngërëmal yàlla mooy yóbbu nit aljana borom barab bi nee na ku bëgg ngërëmal yàlla ñëwal fi ñun waaye ba mu ne kon li ngeen bëggal seen bopp lépp àdduna ak alaxira loolu dafa yaatu dafa sakkan bu fekkoon dañu woon Thiès wala mu nu yóoru murit waaye yaa ayyuha naas àdduna bépp la wax xoola wax ji da nga koy peese fatluwu sàkku si leen ani fi man maa tuhibbuuna li anfusikum li nga xam bëggal ngeen ko seen bopp maanaam seen i aajo àdduna ak alaxira ñoo leen ngeen gis ko fii waaw kon soxna soosu yàlla na sa borom saafara aajoom yan bi nga xam ne ak natt bi ko sa borom teg yàlla ko sa borom teg gi si barke borom barab bi te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax waaw di doolee sant ñëpp kon di leen xamaat rek ni tàmbaliwaat nañu incha allah liggéey bi bu soobee sa borom fas nañu yéen a dem Ndakaaru bi ko banu Israël wooyee foofu ak lam jëflante ak ñoom ak bi sëriñ bi dem si géej gi 1895 fekk boobu mi ngi toll si fukki at ak ñett li nga xam ne Mouhamadou Abdoulaye Yaqin wax na ko si yoonu géej gi ak bi sëriñ bi demee si géej gi yooyu yëpp fas nañ ko indil mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy topp si Yaqin TV ba si Njaareem Ndunka ba si Touba ba si Kër Njagambay ba si Ñaxib kon mboolem fi nga xam ne borom barab bi jaaroon na fa fas nañu yéene jaar-jaar ya nga xam ne lenn sa jaar-jaar ñu indi ko baaxee ko mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp yi nga xam ñu ngi topp si Yaqin TV rawatina nag waa diaspora bi ñu ngi leen di sant bu baax ndax bu yàggul rek di barki démb am na ñu fi jógee bàyyi ko Angleterre seen xol sedd lool ñooñu ñu ngi doon topp si Yaqin TV ak mboolem diaspora bi yëpp waaw di ñaan rek mboolem li nga xam ne yéene nañ ko ngir andil leen ko ndax léppam njëriñ la àdduna ak alaxira waaw ngay dégg mbiram rek di ko bëggee nekk na sa texe àdduna ak alaxira nekk na tamit yërmande ndax wax gi ñuy wax bi ñuy wax mbiram di ko yaatal dafa nekk yërmande joo xam ne sa borom da koy jël di ko dotti si àdduna rawatina fulk bi ñu fi jógee mooy fulkul machfon bi nga xam ni ku nekk gis na impact bi mu def si mboolem ñu ko doon déglu ñëpp noonu lañ ko fas yéene jàppee ndax moo waxal boppam ni li sa borom dogal si sama jëmm ji nëbbu ma leen ko kon nag nee na bëgg na mboolem mbindeef yëpp ñu jariñu àdduna ñu jariñu alaxira macha allah tamit waa diaspora bi ngay tudd saa su ne bu ñu xoolee suñu statistique bi si côté ñi koy seetaan gis nañu taxawaay bi waa Italie France Europe gi yëpp macha allah gis nañ seen taxawaay si li ngeen di seetaanee Yaqin TV di leen ñaanal tamit yàlla defal leen tawféex ba képp koo xam ni rek maam yaa ngi koy seetaan yàlla na la suñu borom faj say aajo si barke Cheikhul Khadim barke Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye al Yaqin di ko may nag groupe WhatsApp waa kër Soxna Saybata Aydara di ko jox ñëpp waaw si njiitu Soxna Saybata Diouf macha allah gis nañ taxawaay ñoom Soxna Ngóone ñoom ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm kon nag li ko seen Mor waxee loolu lañ ko fas yéene defee si kàttanu yàlla fépp fu mu jaar dinañ fa def benn reportage boo xam ni dina leen ko xamal lépp lu leen si maanaam lépp loo xam ne rek leeru leen dina leen ko leeral si kàttanu suñu borom fi nga koy amee si Yaqin TV chaîne Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye al Yaqin tëma lépp moom la ñu ngi ñaan si barke Cheikhul Khadim Soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye al Yaqin yàgg fi lool te ànd ak wér jërë ngeen jëf